asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di am kontaan bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun tey nag dañ leen a dikkaloon fii ci Jaxaaw Saloum ci fajum cosaan ñu fekk si fi woon sëriñ bu ñuy wax sëriñ Matar Gueye di ku yàlla may ci fajum cosaan ci ñaan ak yëpp yu ni mel. ñu àndoon ak moom fii nag tey ci àll bi mu waxal ñu ci ay njariñ yi nga xamante ne si moom la guy am ak garab bi nekk pafton ak lii di caxat xam naa nag dañuy commencé ci guy mu expliqué ñu guy naka lañ ci mën a liggéey ak ban njëriñ la am ak lan mooy njëriñam dëgg ci wàllu lasaraar. salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziara. waaleykum salaam wa rahmatullah sang bi ñi ngi lay béggee di la wàccee sa wàccuwaay di wax auzu billahi mina saytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim sëñ bi ñoo ngi lay fay nuyoo. waaw tey dañoo dikkoon fii ñu ànd fii ci àll bi pour nga wan ñu njariñu guy ak lan ngeen ci mën a liggéey ndax dañu gis ni léegi fajum cosaan nit ñi dañ ko xaw a delloo ginnaaw te mu nekk loo xamante ne si da ngeen ci def ay résultats yoo xamante ni ñëpp dañu ci teg seen bët tey nag nga bëggoon ñu dëkkal ci guy ak caxat ak garab gii ñuy wax pofton nga xam ne nit ñi dañ ciy liggéey lu bare. waa sëñ bi foofu nga dugg de dafa am solo lool ñi ngi kontaan di sant yàlla bu baax di la wax ni lii cosaan la. beneen bi nga xam ne moo ci nekk mooy kii lii njariñam lépp buñ taxawoon fii ba suba di la ko wax ci kàttanu yàlla luñ la ci wax rek am na lu des moom guy ndax kii dañoo tollu jamono joo nga xamante si ci li ma la mën a wax mooy rab yi dañoo sonal doomu aadama yi trop te kii buñ ci ñëwee gis nga fii may waxee ak yow nii ñi ngi dugg ci biir di fi lijjanti loo nga xamante si kuñ ko liggéeyal ci kàttanu yàlla def nga jël ëmb muy jigéen nga jël ëmb wallahi al asim lañ la wax buñ la ci liggéeyalee ëmb booba ci kàttanu yàlla ka nga xam ne moom nga ëmb da nga ko yónni ci kàttanu yàlla dana gudd fan duñ la ko aar mais da nga ko yónni am na ñoo xam ne dañuy am dugg ci affaire ëmb yàlla def rab yu ñëw yàq ko am ñoo xam ne dañuy tële am doom yooyu yëpp ci kàttanu yàlla dañ ko ciy liggéey beneen bi mooy boo demee ba ci kaw nga xam ne mooy doom yi muy am doom yi pour nga xam ne rek moom njariñam macha allah doom yi muy am kooku tey koo dégg ñu ni takk nañ ko xalab lu mu doy waar ci doom yooyu noonu ci kattanu yàlla ak mbaaxam dañ ko ciy liggéey ba yàlla may ko tawfiix kooku moom lu wér lañ la ciy wax waaw. kii mooy paftan kii la ñuy wax paftan. waaw paftan moom lan mooy njëriñam daal ci di ngeen di yëngatu. sëñ bi kii bara na njëriñ de kii njëriñam lépp comme niñ la ko waxee woon ci guy bi rek njëriñam lépp buñ taxawoon fii tey jii di ci wax ak yow fii ba suba comme niñ ko waxee woon rek ndax la ko commencé ca cat la ba ci suuf lépp ay njëriñ la moom paftan bara na yuñ ci mën a def waaw. kii dañ ciy dindi liggéey kii maa la ko wax dañ ciy dindi liggéey. waaw parce que souvent damay gis lamb ji mbër yi bu ñuy ñëw mbër yu bari da ngay gis dañuy indaale doomu pafton. mooy kii waaw kii day dindi kii bari na yu muy dindi kii am na ci ñoo nga xamante sax bu fekkente ni ci niñ koy waxee mën nañ la koo liggéeyal suñ paree wax la ni nga koy def ci kàttanu yàlla. wàllu liggéey moom dañ na ci yow ba jeex tàkk sëñ bi kooku moom man maa la ko wax te mën naa ni la lu nekk ci kii
ñettam mi ngi ci kii ndax kii kat gis nga ko comme bant bi ci boppam macha allah dañ ci defal nit kaaraange moom bant bi xob bi affaire liggéey affaire saytaane yëpp dama ko ciy dindi moom xob bi ubbeekaay dama ko ciy def ci moom xob bi ren bi yiñ ciy def yëpp bu ma la ko doon wax fii ba suba sax xam naa ni moom ren bi rek mënoon naa cee def émission tey ba mu jeex ci kàttanu yàlla moom garab gii garab gu kéemaane la li ci nekk lépp nit mënut a taxaw fii wax la ko tey moom xob bi ci boppam am na ci nuñ la ciy liggéeyale jox la tey koy jëflanteeg comme ni nit ñi wax des fois nga dégg man de diw bu may jox nangam kenn du la ci jox lu ndaw moom xob bi ci xob bii lañ koy liggéey moom xobu paftan ku lay jox këyit bu mag rek bu ndaw kenn du la ko ci jox moom xob bi dañ ko ciy liggéey moom ci xob moom ci garab gii. kon paftan moom njëriñam macha allah. paftan mënuñu laa wax njëriñam lépp mënuñu la koo wax bant bii ngay gis nii su ma ci wutee loo nga xam ne dafa tolloog sa jëmmu ji su ma la ci defalee li ma la ci defal ba pare ci kattanu yàlla ak man-manam lépp nag ci yàlla la ci kattanam ak man-manam ndaxte kat ñun dañuy xeex ci yoo nga xamante si jërul kii àll bii ngay gis nii garab goo fi joxoñ njariñ la feese dell yàlla deful lu amul njariñ ci kaw suuf defu ko dafa rawati kii nag ñu taxaw ci kawam tey ndax kat jamono dafa xaw a doy waar sànq yaa ngi wax ci mbëri làmbu yi duñ ci sore sax dañ ciy junj rek affaire politique bi ndax yu bare dañoo jàpp ni doomu aadama yi rek koy séq te dafa bare rab yi yu bokk ci programme yu bare moo tax yu bare même soog yi ngay dégg fii yu bareeg bare ñoom ñooy ñëw di ci bokk waaye kii ci kàttanu yàlla ku ci yàlla def ñu séq ceeg yow da nga xam ni njariñam amul fenn moom paftan gi waaw loolu moom maa ngi koy wax ñëpp waaw. xam nga boo gisee ma laaj la ni la da nga wax sànq sa biir wax nga ni. da ngay ciy dindi liggéey. kon paftan te nit mën na ci def liggéey. lu wér reenu paftan bii ci boppam buñ ci tàqalee ay nit du mat ñetti fan ci kàttanu yàlla ku ne dem yoonam moom reen bi pour nga xam ni ni mu mënee ubbeekaay ni mu mënee kaaraange suuf get da koy def waaw sëñ bi man maa la wax li moom paftan mii loo ci wax rek am na lu des comme niñ la ko waxee ci yeneen garab yi ak yeneen garab yi. waaw kon xam naa kon ñu jàll ci garabu caxat. waaw caxat waaw. caxat moom caxat nga wax ñu lan mooy njariñ li. waaw liñ doon gënal nag ñu dem ba taxaw ci moom. waaw ñu wax la ci. xam naa mënuñu la wax lépp sax ñu wax la ci rek moom caxat. ginnaaw bu ñu jógee ci garab bi moom mooy ban garab. kii mooy caxat waaw caxat dafa rawati nag bii nga xam ne dafa law ci kaw sump garab bii ci suuf nii sump la boo xoolee caxat moo law ci kaw nii waaw mais kii moom it am solo gi comme niñ ko doon waxee rek macha allah ndax ni nga koy gisee nii tey sëñ bi koo déggoon ñuy dafa tëju maanaam ci wàllu am-am. moom caxat gii ñu ngi la ci liggéey boo nga xamante si ci kàttanu yàlla boo ko laalee wallaahi laasim da nga ubbeeku ba ni déedéet moom caxat waaw ba ci sump gii nga xam ni moom caxat gi moo ne ci kawam moom it noonu la mel ci affaire ubbeekaay rek ñoo ma ci doy waaw da ngay bare nag àll bi yooyu romb nii doo xam waaye gis nga kii macha allah kii sëñ bi liñ la ciy wax lépp mënuñu fee taxaw sax tey di la wax lépp ndax kii tey boo ko jëlee muy yii ngay gis nii cati lawtan yii ngay gis dañ ciy def cangaay yoo nga xam ni tabarkàlla buñ la ko sangee kii day law gis nga ko lawa ko yéegee fii day law bu dee ci taat bi ci reen bi macha allah bant bi ci boppam macha allah kii amul lu amul njariñ ci moom xob yii ngay gis ak lii nga xam ni fett lañ koy wax ci yenn côté yi noonu la amee solo kii caxat macha allah
waaw loolu daal lañ am ci loo nga xamante si mën nañ la ko cee wax comme dañoo war a jàll ci yeneen ak yeneen loolu lañ am ci loo nga xam ne war nañ la ko cee mën a wax waaye nag li ci nekk ci njariñ lépp mënuñu la koo tojal tey ji ñu ngi toll ci jeextalu émission bi. te it sëñ bi wan nañu ay garab yu différents yoo xamante ne si. bu nekk rek am na njëriñ loo xamante ne si ak ay secret yoo xamante ne si ñoom dañ ko ciy liggéey. ci liggéey bu am solo. xam naa comme temps bi lee mu jeex ngi jéem a tàggatoo ak sëñ bi rek wax sëñ bi naka looy tàggatoo ak ku bëgg a jot sëriñ Matar Gaye ci ban numéro nga ko mën a woowee. su ko defee ñu jeexal émission bi. gis nga bu dee ci bii maa ngi leen wax ni leen ñi ngi ci def ab cangaay mais am na ay alxol kii am na ci saar boo nga xam ni moom lañ koy booleeg moom mii waaw nekkul ni moom rek la ñuy teg moom lañ koy booleeg dégg nga comme niñ koy faral di waxee nit ñi nag dañoo xaw a sàggan ci benn côté mooy ku bàyyi sa li ñuy faral di wax ku wàcc sa ànd rek boo ñëwee fekk am ku ca toog mooy bu dee ci yii ñun mooy suñu cosaan fii liñ la mën a wax mooy koo nga xam ne yaa ngi topp yi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon ci jàmm ak salaam rek saytaane di la moytu foo toll waaye nag dañoo sàggan ci côté boobu nit ñi nañ delloo si waat seen xel xam lan la ñoo fan lañ bokk loolu nañ leen ci góorgóorlu ñun ñëpp gis nga ñaan mënut a ñàkk bu dee daana am solo jamono jii ñu nekk moo ko raw ndax tamit macha allah yi ñuy dégg ak yi ñuy gis ak yenn sog yeeg yenn kii yëpp ci kàttanu yàlla buñ toppee li nga xam ne moom la ñu fi mag ñi bàyyil yàlla danañ ci defal tawfeex ñun ñëpp ñu teg ci suñ bët waaw dafa am loo nga xam ne nag dañ koy faral di wax mooy li nga xamante si mooy ñun suñu yoon des fois dañ koy wàcc man nag comme na ma ko daan waxee rek koo nga xamante si yàlla dogal na sag ubbeekaay wala sa tawat yàlla war a def ma faj ko yàlla nañu yàlla boole bu fekkente ni nag loolu lépp nag yàlla defu ko man waruma koo régler yàlla bu ñu yàlla boole loolu moom dama koy wax duma ko noppee di wax liñ yor tamit nag wax dëgg yàlla yëfi mag ña la moom lañ yor ci la ñuy nekk chaque jour bu ñu xëyee di ci jéem a dollandiku waaye yii daal maa ngi bëgg ku koy bàyyi xel bu baax xam naa bu ñu fi jógee nag ci kàttanu yàlla dana jàll ci yeneen ak yeneen ma leen di dolli di leen wax ni kii dàll la waaye nañ leen ci bàyyi xel bu baax da ngay gis ñoo xam dañuy sol seen dàll dox a dox ba mu dagg rek ñu daal di simmi am yeneen sol bàyyi fay dàll wallahi al asim laa wax ku ko moyuwul mbir dan la gaar sa dàll dagg nga sànni wala sa yére xotteeku nga sànni du noonu ñun nanguwuñ loolu ndax kii dafa xaw a doy waar nañ leen ci góorgóorlu ñun ñëpp ku ko daggalee te nga xool noo koy orienté ba xool fa nga koy dugal waaye bu mu dagg rek nga sànni ndax tey kat ki nga xam ne mooy sa noon dëgg soo ñu indilee wala boog ki nga jàpp ni mooy sa noon dalu càmmooyam foo ko amee na la wér ni lu mu bëgg man nga caa dem ak moom jàmm ak salaam rek ngay am kon mbokk yi ñi ngi leen di joxaat jour ndax garab yi dañ koy topp benn par benn incha allahu rabbi ndax ñi ngi ci àll bi nii te gis ngeen ko macha allah di sant waaye tey fii bu baax nag di leen sant bu baax di leen gërëm di leen xamal ni ca kaw ca kanam rek ci kàttanu yàlla ak man-manam. waaw xam naa fi ñuy tàggatoo bokk yi di leen delloo rek di leen wax ni leen doomu aadama ñëpp dañoo yemul da cee am doomu aadama yoo nga xam ne di si tabarkàlla kenn mënut a wax li seen xol lépp moo tax ñu leen di bàyyiloo xel bu baax di tàggatoo ak yéen nag di leen jox ndax sànq yaa ngi ñuy laaj ci ku ñu bëgg a dégg waaw ku ñu bëgg a dégg ci numéro bi nga ñuy woo 705 38 64 ci boobu nga ñuy woo 705 38 64 mu ci nga ñuy woo booñ ci woowee rek ci kàttanu yàlla danañ dégganteeg yow incha allah lay sa aajo daañ ci taxaw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam jërëjëf. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.